ok julit yi ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo tagg julit yi moo tagg ñi gëm yàlla ci ne ñuy matal kóllëre lañ wax ci alquran ne ñi gëm yàlla de bokk na seen melokaan ñoom de dañuy sàmm seen kóllëre te dañ koy matal ñu ngi julit ci yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la yàlla yónni te muy ko borom bi subhanahu wa taala wóolu ngir mu woo nit ñi jindi leen jëmele ci yoon wu baax mbokki julit yi comme ni ngeen ko xamee ñu ngi dëgmal fii mu nekk nii insha allahu taala le 24 février ay élection yoo xam ne ci la sénégal di tànnee ki ñu jàpp ne moom de wóolu nañ ko ci mu teg réew mi ci yoon jëmee réew mi ci ak mbaax ngir ay jikko ay melokaan yoo xam ne jàpp nañ ne mu ngi ci ñoom mu ngi ci moom muy melokaanu yiw melokaanu baax melokaanu am compétence ci mën a dirige sénégal ba du lab ba mu teer ci jàmm ak salaam mbokk yi xam nañ ne lii élection lu am solo la lool ci dund politique réew mi waaye ci diine ji waaye ci ëllëgu réew mi tam nit ñi jamono élection moo xam candidat yi la moo xam ñun électeurs yi la dañu yittewoo lool di toog di ñàkk nelaw di fog di suivre li nga xam ne mooy information yi di def ay rassemblement di daje di def ay géew di waxtaan ak lu dul loolu ci activité yi nga xam ne campagne laaj na ko ci wàllu politique mbokki l'islam mbokki l'iman atmosphère loolu ñuy tuddee élection wala campagne électorale bëri na yu ci xew yoo xam ne day l'islam gërëmu ko te ab jullit da ko war a bàyyi xel moytu ko moytu ndëkkaloo ko nit ñi sama mbokki l'islam mbokki waa sénégal mbokki réew mi ci xutba gi dañu bëgg jël ay ndénkaane yoo xam ne mu ngi jóge ci sunu xol jéem a orienté sunu bopp orienté tam ñi nga xam ne ñoo ne ci géew bi moo xam candidat yi bëgg ñu jox leen sunu kàddu ñu dirige réew mi la moo xam ñun ñi leen nar a jox sunu kàddu la di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo xam xamuñu moo man mënuñu yal nañu may xam-xam boo xam ne daf ñuy jëriñ teg ñu ci yoon woo xam ne li ñuy jëf léppay baax teg ñu ci yoonu njub bañ ñoo sànk moom borom bi subhanahu wa taala bañ ñee boole ci ñi nga xam ne ñooy sànkaate loolu moom moom lañ koy ñaan te mooy ki dégg ñaan moo koy nangu yal nañu ko nangul yow mbokk mi nga xam ne yaay dagaan baatu askan wi yaa bëgg nekk candidat ngir élection présidentielle yi ñëw dañ laa bëgg laaj ay laaj bëgg nga tontu laaj yooyu bi ci jiitu mooy lu tax nga bëgg nekk président de la république li ci jiitu mooy lu tax ngay dépensé alal ju bëri ngir bëgg àgg palais présidentiel lu tax ngay sonal sa bopp di ñàkk nelaw ay guddi ci lu feeñ ak lu nëbb lan mooy say objectif ndax li nga bëgg mooy am rek ak pal nekk président ndax loolu mooy sa yitte ndax sa yitte mooy bëgg nit ñi xam la bëgg siiw mooy sa yitte ndax sa yitte mooy sa famille ñoo la yitteel tribu bi nga bokk ñoo la yitteel tarixa bi nga bokk moo la yitteel wala association bi nga bokk moo la yitteel wala déet wala boog sa diine mooy li tax nga jóg liggéeyal sa réew liggéeyal sa xeet defar sénégal ba mu yéwen jëm kanam ndax loolu moo lay tax a jóg ndax taxaw ci soxlay askan wi liggéeyal leen moo la tax a jóg
question yi moy yi nga xamné bëgg nañu bép candidat laaj ko bopam ba paré répondre bopam nak baña jey bopam bañ ko nax réponse yu lèr réponse yu and courage mu dogu yëkëti tankam dagan batan ba batu rewmi mbokk yi la chaque amul ci ki sakane question ku ko poser réponse bi nga xamné moy réponse bi xel nangu bi depp ak logique dine nangu ko moy réponse bi wër moy né man day dama wara dagan batu rewmi ngir liggéey sama dine ngir servir sama population bi nga xamné bama juddo ba légui ñuy sonu ci man def ci man lu bare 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 té nak jotna ngir ma dello Sénégal ñukkal mi nga xamné yag na ma topoto bama aksi fi tay kon yow mi nga xamné réponse bi mo la nek sa réponse kon ngel ñu ngi lay ñaan na nga défar sa yéene sa objectif sa bëgg bëgg yoon nga la defur ag ja na nek ngir défar réew mi na nek ngir régéel diina ji na nek ngir régéel sa réew na nek ngir dello Sénégal ñukkal té bayyi xel fateliku bu baax borom bi subhanahu wa ta'ala ñim doon wax ne suñ leen falé ni lañ wara mel li lañ wara def yalla wax ci alquran alladheena immakkannahum fil ardi aqamus salata wa atuuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur yalla ne ñi baax president yi baax ñi nga xamne buñ leen falé yalla gëreem leen bu moy ñi nga xamne bu yalla tege nguur ci seen loxo ñom de dinañ taxawal julli dinañ joxe azaka nañ deglu lu baax nañ téré lu bon mbir yi nak ci loxo yalla neew ci cipandaw ga li ci dess yapp ci loxo borom bi subhanahu wa ta'ala la nek na nga fatali ku wax yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu waxawon ni ki gën ci nit ñi moy ki nga xamne mo uppal jaam yalla yi ñeeriñ ki yalla bëgg gëna bëgg ci jaamami moy ki nga xamne mo gëna mëna jëriñ jaam yalla yi yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam man de ma dox ci sama aajo mbokk julit ba mu faju moma gënal fofu ma nek ci sama jakkaji saxok jakkaji di fi jaamu yalla wer wu mat seuk hadith bobu tabarani moko solo yow mi nga xamne yaay dagan batu askan wi ñu ngi lay ñaan nga jikko yonenti na mbokk mi nga xamne yaay dagan batu askan wi ndax xam nga ne ag palais présidentiel nekul lu yomb ndax xam nga ne du rêve du gënt go xamne da ngay xey rek digënt suwa ngoon dal di cey ag ab ligéy la laaj bu and la tayal and la noppalu bal li fi nek kay dafa laaj sax nit ki am yene ju deggu am yene ju deggu am décision bu deggu am yitt yu koy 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 ba paré nak am répétition nit ñi xam la ci lu baax nit ñu xam la ci yew nga tek ci ligéy bo xamné dang ci nek gudd ak beccëk do noppalu ben yoon ligéy bo xamné dafa laaj nga jokk ak nit ñi liko commencé fi rew mi commencé ci penku ba fam yem ci sow liko commencé fi mi commencé ci nord ba fam yem ci sud laaj ci yow nga nek nit ko xamné da ngay nek nit ko souple nit ko wacce sa bop ngay doon nit ko xamné da ngay kaf ak nit ñi di re ak ñom di moñ te du wor lo xamné moñu élection la rey élection la mbokk mi nga xamné ya dagan batu askan wi kep ko xamne da ngay dagan batu askan wi te nit ñi xamé wuñ la ay valeur yu baax ludul bi nga toge bay dagan batu askan wi ñu gis la ngay julli ci jakkay gis la ngay dem ci nit ñi di re gis la nga wanene man ko oyof la te loola nekku ci yow gis la ngay def ay visite de proximité mbokk liko jikko l'islam dal nek nit ko wacce bopam nek ko noy ko am ñewti ci ñeri nit ñi di len jappalé di xam seeni soxla diko fajj yaakar na né li moy carte wi gëna woor wala moy campagne bi gëna woor ngir nit ki mëna am batu askan wi ba mëna aggé présidentiel wala bok japp nañ né nit ki dagan batu askan wi ni la wara mel nañu and jang wax yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mi leen wax né man de yalla daf ma yoni ngir ma motti jikko yu bax yi kon jikko yu ci lañu wo suñu bop ci lañ lay wo yow mi dagan batu askan wi mbokk yi yoonte bi neena
ki yalla gëna bëgg gëna sopp di nga xamne neena mo am kim gëna sopp mom yoonte yalla muhammad ki koy gëna jégué bes penti fa fa muy nek moy ki gëna rafet jikko ci nit ñi jikko yo ci lañu wo kuy dagan bartu askan wi kon na ngeen jikko yeen ñi bëgg askan wi jox leen seeni ba seen kaddu jikko yu sel ngir jaamo ko yalla way royé ko ci sang bu tedd mo yoonte yalla muhammad waye roo ko nit ñu baax ñi fi jitu woon nga xamne ñun senegal mo ñom lañuy ndabo yow mi nga xamne ya dagan baatu askan wi yoon wi gëna gatt ci nit ñi watel la moy nga xir ñu xam la ci moy tu lepp lu haram di jafé lepp lo xamne mom la yalla daganal yow mi dagan baatu askan wi yaakar na bugo mukk kenn nek president senegal ko xamne da fay jënd day jënd nit ñi ko xamne da fay cromper nit ñi ko xamne da fay def agent de conscience koko day yow bugomu mu ag palé bugomuk ki nit ñi watel nek waajo xamne day profito ci campagne bi ngir fayal nit ñi seeni soxla ngir ñu watel ko yow day bëgglo ben yoon nit ko xamne da fay cromper nit ñi te itam nañu and deglu yentu sansam lim wax ci ki cromper ak kamuy cromper yentu sansam neena la anallahu rashi wal murtashi yalla rebna ki nga xamne moy corromper nit ñi ak kamuy corromper kon wax deug yalla ñun ñeboru nangu ko ñu corromper waya yow mi ut batuk askan wi tam woro nangu ko corromper yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lolu mu wax ne yalla rebna lan moy rebum yalla moy yalla yoril soril le yermandem do am yermandem aduna do ko am alakhirah do am jammi aduna do ko am alakhirah yow mi dagan batu askan wi woro bokku ci ñak xel ñi nga xamne dañu xagn seen bop yermane yalla fi ci aduna xagn ko sen bop ci alakhirah bul mukk jël li nga xamne moy li bax nga dal di koy wéccho jël li nga xamne moy li bon waro na am yermane yalla way sanni ko ba am rebbam ku ne war na ko moytu atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair mbokk mi nga xamne ya ag pré-présidentiel gagné ci ay élection te xam nga ni ngi ko amé du yoon fatlikul ni da nga taxaw sabu kanam borom subhanahu wa ta'ala allak ci yowmal qiyam yalla hisab la yak mom rek kenn doxul sa digeenti ak mom parel bu la laje question no defon ba ag palé préparel tay tontu bi tay nga koy préparer so demé am lolay sa borom subhanahu wa ta'ala yani yalla musal ci gatch ak bes fenci yel yalla musal ci reccu ci aduna ak al-akhirah rawatine bes ba nga xamé né alal du fa jeriñ dom du fa jeriñ aw carte wuñ la waté lon du fa jeriñ lul ku taxaw ci kanam borom subhanahu wa ta'ala ak xol bu mucc ayib ñu yalla may xol yu mucc ayib wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in mbokk yi ñu ngi don wax ak légui ak candidat yi légui ñu wax ak suñu bop nak ñun ñi nga xamne ño na rawaté ñun ñu laaj suñu bop kan lañuy waté candidat bi nga xamne mom lañu wara jox suñu carte moy don kan lolou ben question la bo xamne kenn ku ne ci ñun tam war na ko laaj bopam bala nga dugg ci mbagn gatché ma du mbagn gatché lañ ko tuddé nañ fexé ba buñ fa duggé duñ am gatché yowmal qiyamati ci kanam borom bi subhanahu wa ta'ala neub nit ñi bañ ñu xam fu ñuy sanni mo tax ñu def ay couloir ñu dugg ci biir suñu paré nañ xol ndax bañ fa duggé kenn gis nañ wala kenn gisunu borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xamne yalla mu khaatu ay wa tukhfi sudur mo nga nekkone ñun ci mañ gatché ba xamna luñ fa def kon yow mi nga xamne yaay waté commencé ko ci man ak yeen waaw ki ngay watel lutax nga koy watel laaje sa bop laaji ndax day sama mbokk ñu bokk ben fami mo tax ma koy watel wala deet ndax dafa nek pular ma nek pular mo tax ñu koy watel wala deet ndax day sereer may sereer mo tax ma koy watel wala deet wala ñoo bokku tariixa mo tax makoy watel wala deet ndax boole association la ñoo bokk association wala ñoo bokk daaira mo tax ma and ak mom wala deet kenn ku ne la laaj bopam laaj yi ba xam kimi watel lan mo tax makoy sanil carte ndax responsabilité bu reey la ci sa kanam borom bi subhanahu wa ta'ala reew mi ñoo la wolo ni ñu tanal ñu ki gën ci ñun xolal ki ngay tanal reew mi kan la nañu fexé ba ki ñi jox suñu carte ñu xam luñu tutax ñu ko koy jox moy dañ ne yalla
ki lañ japp ne mo fi gën mo gën ci Sénégal mo gën ci sunu diiné mo gën ci sunu aduna mo tax ñukoy tann diko sannil carte nañ fexé ba buñu nax sunu bop nañ fexé ba buñu wor réew mi wal ladina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil lagwi marru kirama yalla ngi tag nit ñu bax ñi moy ñi nga xamne duñu sédé mukk ay fen loolul deug duñ ko séd duñ sédé ay nar té li ak sédé la dag né yalla japp na né li ngi may sédé law ma tann ki gën ci Sénégal ki la kon xolal ki ngay tann insha Allah ta'ala kan la carte wi ngay joxé dafa melni la joomu sheikh madyana ba waxon ni ya abtastajiruhu in khayra man istajarta al-qawi al-amin dag né borom bi subhanahu wa ta'ala yeen wa Sénégal ki moy ki wara wé man yor wé réew mi moko mëna tek ci yoon moko mëna suqali moy tax ñu mëna am jamm boko défé dag fa melni da nga wax la borom bi doon wax ci bu mu tanalé banu Israël ku leen jité né inna astafa alaykum wa zadahu basatan fi ilmi wal jismi ki la yalla tan ndax mo gën ci réew mi yalla jox na ko ci walu xam xam jox ko ci katan jox ko ci doole jox ko ci man man luy mëna tax mu tegg réew mi ci kanam soko waxe dafa melni da nga wax xéed wi da nga wax xéed wi ne len xéed wi ki ma koy campagneal tegg len ko ci bop réew mi lu melni lay yentale yusuf waxone ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun amin dag ni yalla dag ni nit ni ki moy hafiz ki moy amin ki mo mëna jubanti Sénégal yow mi nga xamne ya wara di dem wata ji djel sa carte saniko li ak coloré la gu nek ci saw loss na nga fexé ba bul war xéet wi na nga fexé sax bul war ki nga xamne mom ngay sanil carte djey ko war dafa bok ci jikoy nafiq yentou sax xam nenañ jikoy nafiq ñett la ci hadith bok na ci izatu min khana wa jo xamne sun wo suñ ko wolo mu war fexel ba bul war xéet wi yow mi na ra san ji sa carte borom bi subhanahu wa ta'ala mo ngi wax ne kolere lo reey la yalla dako garal minde fi asaban ak souf ak montagne ñu tiit gis ne li mënuñ ko matal do adama ne man na ko def na nga fexé mukk bal bul bok ci ñi nga xamne ay togn kat lañ comme niko yalla waxe inna arna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al insan innahu kana zaluman jahuda yow mi nga xamne yaay dem di sanni ji saw carte yaay dem di tanali nit ñi ku leen di jiti ëlëk na nga xamne amna waru gar wu reew nek ci saw loss moy da nga bëgg kay dugg palais présidentiel nek nit ku jup ku baax ku woor ku gën ci Sénégal waajo xamne dafa bëggal nit ñi jamm waajo xamne dafa paré ligéyal Sénégal ci sellal ligéyal diiné ji ligéyal askan wi ligéyal réew mi waajo xamné daf né li naqari Sénégal yépp insha Allah ta'ala bu ngeen ma joxé mandat dina ko faj li naqari jaam yépp dina ko faj li yaq ci réew mi dina ko défar waajo xamné bu ñëwé nit ñi da fay wattu seeni yiw li yalla li Sénégal am ci ay ressources deug nañ ñu wax pétrole bi di wax circon bi di wax or bi di wax leneen di wax geej gi ak liñu ci naqari koku su ñëw suñu naqar dinañu ko fajal insha Allah ta'ala dinañ ñëw ba fomp rongo ñu sénégalais topto lepp lo xamne moy tax ñu jog gëna séré sappi sénégalais ñu and nek ben réew mi jamm gën fi am sécurité gën fi am stabilité gën fi am mu daldi maandu ci digënté di justice am waye mu xex liñu tuddé ngër xex liñu tuddé ak yaq té def ko ci joragal kenn waye loolu la suñu wanti ak xéed wi mbokk fexé ba kenn ko xamné warta nek président nga fexé ba mu gagné da nga sank saw carte da nga wor nit ñi da nga sank loolu ñu tuddé coloré yentu sa sam waxon na nak ida du'atil amanatu fantazir as-sa'a liñu tuddé coloré sa buñ ko sanké xam leen ni bes penc leg mu aksi ñu ne ko naka lañ koy sanké mu ne ida wusil al-amru ila ghayri ahlihi fantazir as-sa'a suñu falé ko warta falu bes penc taxawna loolu la sangu sallallahu alayhi wasallam waxon dañu ñëla ar ba duñu tarxis ci élection yu ñëw ci nu du doon ci suñu wax du doon ci suñu jëf
yeen ñu yalla wattum wattul suñu rew ci lepp lo xamne lu bon la lepp lu ñaaw la lepp lo xamne aw ay la yeen yalla def senegal muy rew mu am ak dal rew mu am ak sécurité rew mu am stabilité def ci ci mbolam rew juri def ko ci mbolam aduna bi wa sallallahu wa baraka wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله واقيموا الصلاه